xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees ki li di Farba Ngom ginnaaw ba ñu koy tudd ci 125 milliards yoo xam ne nag wax na ne moom mi la nag lubal googee laal na ca niki tey jii ci 27 bi la daal di wuy ji foofee nga xam ne nag moom moo di ca juge ba ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay avocat am ku ci mel ne ki nga xam ne nag moom moo di maître Doudou Ndoye yëkkati na ay kàddu di wax ne nag kilié di Farba Ngom di seen client jamono ji nag placé nañu ko sous mandat de dépôt maanaam denc ni nan ko ci li nga xam ne nag moom moo di prison bi kon nag kilié di Farba Ngom ni ki tey ji nag dana fanaan guddeem gu njëkk foofee nga xam ne nag moom moo di ca prison bu waaye itam waxuñu benn yoon prison ba nga xam ne nag fañ koy daal di yóbbu waaye en tout cas daal lu ci mën di am jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ginnaaw ba ko juste ba digloo ba noppi nag daal dina koy placé sous mandat de dépôt ba tax na nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay avocat am rawatina ki nga xam ne nag moom moo di maître Doudou Ndoye di wax na nag client wam bii daal dañu ko jiiñ loo xam ne nag nekkul dëgg ba tax na daal ñoom avocat yi danañu def li nga xam ne nag moom moo di point de presse waxtaan ak li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi la ñu jëlee foofee nga xam ne nag moom moo di ca kanamu juge ba waral nag ñu daal di denc client wam boobee nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom mi nga xam ne bokkoon na ci régime bi fi jóge woon di régime mu Macky Sall ñu ko doon tudd ci ay koppar yoo xam ne nag dañoo wax ne nag daf ko daal di lubal waaye itam ànd ci ki yeneen i nit ñu boobu lépp 125 milliards nag doon nañ ci tudd ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Sall nekk doom ci ki nga xam ne moom moo di Macky Sall nekkoon fii njiitu réew mu Sénégal Farba Ngom placé nañu ko sous mandat de dépôt.